Fada, tu m'as posé une question pertinente. Qui était Cheikh Tidiane Diop? Cheikh, moi je l'ai côtoyé en 1900, presque fin 77, début 78. Mais c'est quelqu'un qui a donné tout ce qu'il avait pour le peuple sénégalais. Et jusqu'à présent, je me pose une question. Est-ce que le peuple sénégalais, et si je dis le peuple sénégalais, je veux dire en l'occurrence les gouvernements qui se sont succédés, est-ce qu'ils ont rendu Cheikh Diop son mérite? Moi je dis jusqu'à présent, je dis non, rendre ñu ko son mérite. Parce que ce qu'il a fait dans ce pays-là, li mu bind, li mu jàngale, li mu wane, les plus grands cinéastes du Sénégal xamuñu ko parce que mënuñu ko. Cheikh amul lu mu waxul, lu fi waay wax waxit la, lu fi waay bindit la, lu fi waay defit la. Et d'ailleurs, tu m'as donné une occasion que j'attendais dans ma vie. Gis nga man le grand théâtre Sénégal là bi ñu baptisé jox ko tur man tey le président Macky Sall bu woon l'ensemble des acteurs culturels de ce pays posé la question ni leen le grand théâtre du Sénégal la ku ñu ko war a tudde kon nañ ko naan nañu ko tuddee Cheikh Tidiane Diop. Il a le mérite parce que il l'a fait de surcroît, c'est un homme de culture, c'est un homme de théâtre. Dëgg la ki ñu ko tuddee it nit ku baax la nit, quelqu'un, c'est un homme de culture, c'est quelqu'un qui a donné tout au peuple sénégalais. Mais ku ci nekk rek am nga ce choix. Vous voyez bien, et ça je ne regrette pas de l'avoir dit. Cheikh mérite na tey jii ñu tudd ko benn infrastructure bu rëy culturelle dans ce pays là. Et ça je lance un cri de cœur maa ngi ko lancé le président Macky Sall parce que nit ku nekk lu mu liggéey ci réewam waaye dañ ko delloo waay. Nit lu mu liggéey ci réewam ba année bi reconnaître ko jëmm jooju nañ ko delloo lu mu liggéey. Donc question boobu sur Cheikh Tidiane Diop en tout cas nekkoon nit koo xamante ni bii dans le domaine de la culture lim fii def kenn mësu ko fee def te kenn dootu ko fi def ci Sénégal. En tout cas man maa ngi ko ñaan yàlla suñu borom fee mu tëdd yal na ko yàlla sama borom xaaree àjjana parce que Cheikh man c'est un ami à moi. Bañ na ko ba li may wax ni ay doomam nga may dégg ñoom tonton ñoom ami Tëngéej jabaram ñëpp nga may dégg amoon kenn confiance ku dul man non lu laa lay wax ci problème xaalis wul woon kenn lu ma sa jënd maa koy jënd buy dem à l'étranger en France man lay bàyyi lépp loo xamante ne bii xaalis la boo xamante ne bii war naa ko lijjanti gannaaw kon kooku wóolu woon na ma à tel enseigne que nag sant naa yàlla ba nga xamante ne bii je ne l'ai musuma ko war je ne l'ai jamais désobéi. J'ai toujours ànd ak moom ci ngor ànd ak moom ci fulla ànd ak moom ci fayda waaw donc daal Cheikh li ma mën a wax ci moom bari na waaye mais je pense que j'ai dit ce qui est essentiel de sa personne waaw. kon nag yaakaar naa ñoo ko déggandoo nañ ci bàyyi xel parce que ñii ci réew mi lañu bokk nekk des hommes de valeur nekk ay nit ñoo xamante ne macha allah bu ñuy wax Sénégal lañ leen di déglu parce que dafa am lu ñu liggéey ci réew mi comprendre nga Cheikh Tidiane Diop ban genre nit la woon parce que foog ñu taxaw parce que Cheikh Tidiane Diop c'est un nit bi nga xamante ne dafa spécial te Sénégal mooy lim la kooku dafa nekk ni comme du parenthèse bi ñuy jàll dañuy cof mais ban genre nit la woon Cheikh Tidiane Diop parce que man li may wax ça me tient à cœur et ça te tient à cœur comprendre nga et Médina TV dañuy bëgg chaque fois ñun lépp lu ñuy def rek ki kay seetaan mu am lu mu ci jëlee am lu mu ci jàngat am lu mu ci xam donc kan moo nekkoon Cheikh Tidiane Diop c'était un homme pieux macha allah nekk nit jullite ci loolu laa jëm si woon Cheikh wàcc na alxuraan ñetti yoon macha allah waxuma la benn waxuma la ñaar mais wàcc na alxuraan al karim ñetti yoon saa bu ñu mosaan xëy si suñu siège avant tout dana wàcc kaamir chaque jour ko jëfee lii moom ñu bokkoon daari ko jëm nañ ko seede ndax man mag laa te du ma waxantu te gisuma lu ma jar wax lu dëgg d'autant plus que man xaw ma ko man dëgg laa xam dignité grandeur et honnêteté rek laa namp loolu laa xam Cheikh lu ma koy seedal nii képp koo woon mu toog feet li ma wax mënu ko weesu donc c'est un gars pieux parce que waajuram wu góor ku ne xamoon na ko fii ci Médina bi ci rue 27 waaw defe naa rue 27 waaw xaw ma rue 27 xaw ma rue 25 rue 21 waaw côté yooyu waaw ku ne xam na ni waajuram nitu yàlla ku ràññi ko woon la donc Cheikh mënul rek mel lu ni nga xamante ni bii noonu la waajuram mel waaw mu nekk ni koo xamante ni bii uufoon na nag daaray Kocc uufoon na xale yi defoon na leen comme ay doomam moo taxit ñëpp bàyyi lañ ko daan wax pour la bonne et simple raison ba mu génnee àdduna ak léegi yàgg na mu ngi bëgg a nekk ay nawet
mais am na benn site boo xam dafa nekk ci téléphone yi ñu koy wax Daaray Kocc famille tout déet boo demee kii boo fekkente ni consigné nga kii téléphone yi da nga ko ci gis tous les membres Daaray Kocc jusqu'à présent ñu ngi fi waaw ngir di mën di fàttaliku jëmm joojee te it nag nekk koo xamante ni bii ku ñuy fàtte la Cheikh kenn du ko fàtte ci àdduna bon en tout cas li may lancé actuellement fi ma toog nii je m'adresse à Mouhamadou Bamba Fall sunu maire Bamba suma rakk la suma sëriñ la suma xarit la bien vrai que daf may tooñ rek waaw mais maa ngi koy demandé ngir yàlla jëmi Sëriñ Touba Mbacké mi ñu ko tuddee mu jéem a wut site boo xamante ni bii lu ñuy fàttali ko Cheikh Tidiane Diouba fii ci Médina loolu ci dana ko dégg xam naa ni effectivement waaw loolu daal moom maa ngi ko koy demandé ci ni ma koy demandé noonu la ko artistes comédiens yi ci Ndakaaru yëpp plus précisément les artistes comédiens de la Médina noonu lañ ko koy demandé waaw donc loolu daal maa ngi koy lancé Bamba Fall te xam naa pas-pasam xam naa itam attachement xam naa it ni mu mel ci ñun à telle enseigne que lii bu ko déggee xam naa ni daal dana ci farlu la nañ ci taxaw quoi ok en tout cas daal Fada Cheikh moom à lui seul rek li may wax ni mën na yem ci moom dong parce que Cheikh li may bàyyi moo ëpp fopp li may wax ci moom en tout cas man xamuluma ko lenn et puis nit ku ñeemoon njaboot nag waaw parce que man doomam yi sama xarit lañu bañ surtout Amita Ngéej kooku doom bu jigéen bi sama xarit la franchement daal il était trop attaché pour moi même doom yu góor sax ñoom Lamine ñoom tonton ñoom papa ñoom ñëpp daal dañ may considérer comme seen papa mooy li ma wax sànq rek parce que nit ñi ba dañ may jaawale Cheikh Tidiane Diop quoi waaye bee donc loolu laa mos a dund ak ñoom ba fi ñu toll jàmm ak salaam laa mos a dund ak ñoom ba ni seen papa génne àdduna mu nekk un papa digne un citoyen digne boo xamante ne bi lu ko waroon ci réewam apporté na ko donc je pense que actuellement li fi des rek mooy li war réew mi ñu apporté ko jëmmam parce que il n'est pas encore trop tard. waaw papa le message est passé parce que vraiment les témoignages sont trop émouvants parce que le fait nga wax ci Cheikh Tidiane Diop rek ça prouve seen relation bi ngeen amoon comprendre nga donc nag nañ ci bàyyi xel parce que ay nit ñu mel ni Cheikh Tidiane Diop vraiment Sénégal dañ ci war a bàyyi xel j'ai l'habitude de le dire Sénégal balaa ñuy mën a xam valeur nit parfois yàlla na yéex dafa génn àdduna père yéen nga baal ma dañ leen war di sargal parce que am ngeen lu ngeen def ci réew mi ñun Médina TV nag askan wi lañ fi nekkal ñun dañuy xooli ndaanaan yi ñi nga xamante ne war nañu wax parce que wax neex na trop mais parfois da ngay xool l'homme qu'il faut ou bien la femme qu'il faut ou bien celui qu'il faut nga teg ko mu wax ak askan wi parce que ñun loolu lañ soxla comprendre nga bu weesoo loolu après absence su Cheikh Tidiane Diop ndeysaan lan la def ci yéen Daaray Kocc. waaw jusqu'à présent mënaguñoo taxawaat loolu rek cela veut tout dire ndax Cheikh il est irremplaçable Fada Cheikh il est irremplaçable pour la bonne et simple raison jusqu'à présent du may Daaray Kocc fay na de parce que tout Daaray Kocc kenn mënatu koo fay mais ba actuellement mënaguñoo taxawaat Daaray Kocc est-ce que dana taxawaat c'est la question que je me pose et je laisse aux soins des artistes comédiens de Daaray Kocc.